bismillah alhamdulillah bu dee laaju mbokk mi ci tegu mu ne koo xam ne day julli fi mu sëggee di sujjóot la mu baaxoon a wax ca sujjóot ba masalan subhaana rabbiyal a'la mu daal di jum wax la ñuy wax ca rukoo muy subhaana rabbiyal azim waaye kooku dara waru ko ñi bàyyi xel ne sàbbaal yi ñuy sàbbaal ci rukoo yi ak sujjóot yi ak boo siggee sujjóot bala nga sujjóotaat yooya yu ñu sopp la ku ko bàyyi woon it du yàq dara ca julli gi waaye andi gi nag moo gën. nekkul ne tamit daa am luñ fa mënta ñàkk a wax ci misaal nit ki nekkul ne bu rukkoo faawu subhaana rabbil azim kese kese lay wax déedéet mboolem xeetu sàbbaal yi nu mu ko mën a waxee te sàbbaal na boromam baax na ki nga xam ne dafa sëgg sujjóot bu sàbbaalee baax na bu ñaanee baax na xeetu sàbbaal gum def baax na xeetu ñaan gum def baax na kon bu nee subhaana rabbil azim baax na loolu ak sàbbaal la bu nee subhaana rabbil a'la baax na bu nee subhaanaka allahumma rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li ba tey baax na ndax booba moo gën a mat sax ndax booba sàbbaal nga yàlla toroxlu nga wane sa manki waaye jéggalu nga yàlla sa borom subhanahu wa taala te yonent bi neewoon na bu ngeen rukkooyee na ngeen góorgóorlu ci sàbbaal seen borom bu ngeen sujjootee nag na ngeen farlu ci ak ñaan. bu dee am maa lim wax ne koo xam ne fi mu war a taxaw jàng fatiha dafa taaya waaw kooku moom bu ci xelam demee incha allah day jàng fatiha ba mu waroon a jàng. bu dee da cee war a teg aw saar mu teg ko ca incha allah bu noppee nag loola daf koy sujjootal baada salaam wallahu taala a'lam. bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi di laaj ne jigéen bu fekkee ne dafa ëmbub njaalo wala fi naan dañ koo tooñ xuma dañ koo tooñ xuma dafa tooñ boppam xuma ñoom ñaar dañoo tooñante xawma dañoo tooñ seen borom xawma saytaane moo leen tooñ dugal leen ci tooxi doona waxalaa kulli xaal yàlla na yàlla di ñu jéggal te jéggal mboolem ñi nga xam ne dañuy juum kullu ibnu aadama xata yonent bi nee na doomu aadama yëpp dañuy juum waaye nag njuumte la ña ca gën nag mooy ña nga xam ne buñ juumee delluwaat ci seen borom subhanahu wa taala yàlla deesul naagu ci yërmandem loo mën a def jàppal ne boo taxawee dellu sa borom tuub ko rek wattandiku ko suñ borom jéggal la ko amul benn werante. lii laaj bi nag mooy jigéen jooji ndax bu amee doom ba gis dereti baax ba dereti wasin dereti meret ndax bu jeexee dees na ko mën a maye ma wax ne la bu amee doom dong manees na ko maye donte ma ngay gis dereti wasin bu amee doom képp manees na ko maye lu dul nag ne dafa nekkoon ci buum ñu fase ko luy loolu maanaam bu fekkee jigéen ñi daa amoon jëkkër dem njaaloo keneen ba jële ci ëmb jëkkër ji xëy na yëg ko mer ci loolu fase ko kon kooku bu amee doom duñ ko mën a daal di maye bu amee doom moom faaw da ciy teg idda day am doom ba noppi teg ci ñetti deret wala boog ñetti laab bu demee ba laab gu mujj ga deret tegu ca muy doog a mën a yeewee ko ñu koy doog a mën a maye waaye bu fekkoon ne ndaw soo si ñu tooñ dafa nekkoon ab célibataire rek incha allahu rabbi kon ginnaaw bu amee doom rek mën nañ ko maye. ñu bari nag dañ koy jaawale dañoo defe ne jigéen ji gis deret dee su ko mayee loolu njuumte la xam naa dañuy àttewoo seen xel rek jigéen ji gis dereti baax wala dereti wasin incha allah manees na koo maye dara nekku ca kon bu leen neexee sax deret jooju duñ xaar mu jeex waaye maye gi nag na ci tuub jiitu wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi leerlu jigéen joo xam ne dañ koo takk mañ koo may jëkkër ñu dem ba ci biir ñu yëg ne ndekete dafa ëmb waaw kooku moom sëy ba daan na yàqu fa saasa kon dañuy daal di dindi sëy bi mu daal di delluwaat xaraam na ci jëkkër ji muy siqateeg moom dara kon sëy ba daan na yàqu jigéen deesu ko mayee ci ëmb deesu ko mayee tamit ci idda maanaam mu am jëkkëram fase ko iddaam jeexagut wala jëkkëram faatu iddaam jeexagut deesu ko ca maye deesu ko may ci ak laablu mooy dañoo njaaloo ak moom wala dañoo séq ak moom séq boo xam daal jaarut yoon ñuy xaar ba xam nag ndax ëmb am na ca wala amu ca diggante yëpp deesu ko ci maye kon bu fekkee dañ ko maye jëkkër ji dem ba ci biir yëg ne dafa ëmb may gi moom yàqu na léegi ndax jëkkër ji dana ko mën a takkaat loola day aju ci ndax séq na ak moom dara wala déet fekkee jëkkër ji xas naa séq ak moom dara jot naa bànneexu ci jigéen ji kon su boobaa dañ naan jigéen jooju bu dee ci yoon imam Malik day diis lool ndax dañ naa ko daf koy araam dañuy tës sëy bi te mook jëkkëram jooju dañuy araamante ba faaw foofu yoonu Malik da cay diisal lool bu fekkee jotu séq ak moom dara dañ ko mayoon rek ginnaaw bi ñu doog a yëg ëmb bi te jotu te wéet ak borom kër bi
kon dañuy tas sëy bi waaye nag bu demee ba génn ca loola dees na ko mën a mayaat jëkkër ji. atte bi nag li ci gën a wér te ñun ñu gën koo sukkandikoo mooy jigéen ji jëkkër ji ko takk daal nga xam ne xamu ci dara ñëw takk ko gannaaw bu mu yëg ne ëmb na moo xam séq naag moom wala séqut ak moom du tax ndaw si araam ko. moo tax gisuñu benn dalil ba ci xool nañ sax mazhab imam Malik bi wax ji fañ ko wéer maanaam fañ sukkandiku waaye wax dëgg gisuñ ca benn dalil buy wane ne nag ak araam am na ca te araam ak dagan nag incha allah yàlla moo koy dogal yonent bi leeral ko te amu ci benn ci ñaar yooyu. benn atte bu Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu atte woon te nee ñu atte boobu bi ba mu ko attee saxaaba ya labiré nañ ko ba mujj ca dellu ginnaaw loolu lañ ci xam. booy kon bu dee mazhab imam Malik daal moom dañuy wax ne bu xasee ba siq ak moom ñuy doog a yëg ne daa ëmboon donte waa ji xamu ci woon dara sax ndaw sa da koy xaraam. loolu nag wóote ceeg yeneen borom xam-xam yi teyit ñàkk araam gi daal mel na ne moo gën a dëgër bu ñu xoolee ci cëslaay yi nga xam ne moom lañ sukkandikoo. waaye comme ci mazhab imam Malik la ñuy tontoo moo tax rek ñu tontu araam gi ndax bëgguñoo wax ne dañuy sukkandikoo ci mazhab bi bañuy tàmbali ba noppi nag wëlbati ko génn ca. kon atte bi moom mooy mazhab imam Malik dañuy wax ne day xaram commentaire bi nag mooy lañ ca gis te sukkandiku kaay ya moom kooka gisuñ ca dara daal lu mën a tegtale xaram ga wallahu taala aalam. bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi di leerlu ne moom buy julli xelam day jax-jaxi mooy laaj loolu luy atte bi ak it ndax am na lu ñuy jàng loo xam ne boo ko jàngee sa xel du jax-jaxi waaw loolu de xawuma ko moom. xel muy jax-jaxi moom li ko waral rek mooy ba nga julleekut la sa xel di nekk ba nga julleekut bu dee sa xel day nekk ci lii ñaare booy julli xel mi doo ko mën a tënk. Sëñ Tuubaa nag nee na xel manees na koo yar mu ne da ngay fexe ba boo julliwut sa xel nga yar ko ba di ko orienté loolu boo ko defee booy julli mën ngaa yar sa xel waaye koo xam ne boo julliwut loola neex rek ngay xalaat nee na booy julli tamit doo mën a téye sam xel waaye nag jax-jaxi boobu incha allah da ngay góorgóorlu heure bu sa xel demee ci lu mu war a dem nga ñoddi ko indiwaat ko bokk na ci li la ci mën a dimbali mooy julli gi foo toll rek na sa xel nekk ca loola. bi nga ne allahu akbar xam nga doo taxaw bu nga ne allahu akbar rek da ngay tàmbalee jàng booy jàng sa xel na nekk ci alquran ci ngay jàng nga xam ne yaa ngi jàng waxee suñ borom li gën a tedd na ci sa xel nekk. boo ne alhamdulillahi rabbil alamin na sa xel nekk foofa ba keroog saar wi jeex bu jeexee saara wa nga cee teg na sa xel nekk. boo rukkooee nga jàpp ne yaa ngi toroxlu suñ borom sa xel na nekk ci sàbbal nga ngay wax subhaana rabbil asim boo siggee taxawaay boobu na sa xel dem ci taxawaay yowmal xiyaam ak nam mettee boo sujjootee nga def noonu loolu boo ko topp ba mu jeex booy taayee sa xel dem ci taayee ci baat boo wax sa xel dem ci loolu mën naam yàlla dimbali la boo góorgóorloo la nga man nag la ci des daal ñu jéggal la ko wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj ne day gis ay mbokki jullit xam naa li mu wax sax daa tudd ab dëkk waaye yaakaaruma dëkk bépp dañ koy def moo tax booy laaj neel rek am na ay mbokki jullit yuy def nangam waaye boo nee damay gis sénégalais yi di def nangam fekk wax dëgg sénégalais yëpp defuñu ko. kon daal nee na day gis ay mbokki julli rek yoo xam ne bu ñuy julli dañ jël mannequin yi ñuy solal yére yi ni ki tailleur yi seen mannequin yooyu ñuy solal ay yére ngir di publicité seen kii ne ñoom moom la ñuy defee saatir. waaw ñoom de mat nañ saatir nii moom ci sariya buñ xoolee sart yi sariya teg mooy guddaay bi ak nekk loo xam da nga koy teg du yëngatu ak lu mel noona bu fekkee nag du leen jax-jaxal te xayra mu waswasin suñ baa boole woon na ko ci li ngay saatira bu mu nekk lu lay jax-jaxal incha allahu rabbi bu fekkee jax-jaxal ga amu ca daal lañ ca sartoon mooy guddaay ba ci gàttal rek ñun la na mat 1 mètre na xaw a rëy tuuti xaw a tal tuuti na set te it bu mu nekk loo xam ne daf lay day jax-jaxi sa xel te it nekk loo xam boo ko tegee mu taxaw benn place loolu nag lu ci ëpp yooyu mën na ko li ci xaw a doy waar kay mooy jëmmi yooyu ci boppam moom dafa xaraam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jàng ci muqaddamatul Aysha ba jàngal nañu lépp loo xam ne boo ko taxawalee day am takkandeer nekk jëmm ju ñuy laal loolu boo ko yettee wala nga disee ko ba mu nekk jëmm te loola nekk luy am ruux ki nit kooku incha allah loola day araam te dees na ci mbugal nit wallahu aalamu yàlla nañ ci yàlla musal. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne dafa am ay julli yu bari yu ko rawoon bi muy gone ba tax na nag bu jullee ak julli da cee teg juróomi julli muy laaj ndax noona baax na. waaw lu mel noonu dal nañu baree bari ay jamono yoo xam ne nekkoon nañ mu kallaf am julli ñu bàyyi kon loolu ak pësteef la mbokk mi kon day wane ne loolu pësteef bu nekk ci moom la yal na ko ci yàlla dimbali te jéggal nu yàlla di ñu jéggal yu rëcc yu bari yooya. Sëñ Tuubaa andi na ko ci aljawhar nafis bi muy way téereb al imaamul axdari yu boobu mu ne koo xam ne ay julli da ko raw muy fexe nag
julli gum julli juróom loolu lu jafe la nee na kooku ku am pësteef la du ko sàggan masalan boo jullee suba li gën ci ni ngay defee nag boo jullee suba da ngay fay juróomi julli da ngay fay maanaam juróomi fan maanaam juróomi julli lay doon rek su ko def bu bis bi jeexee juróomi fan lay doon nu ma ko mën a misaale mooy boo jullee suba boo noppee da ngay fay tisbaar ndax julli ci tisbaar lay tàmbalee da ngay fay tisbaar sëlmal juk fay takkusaan sëlmal fay timis sëlmal fay gée sëlmal fay suba loola nekk benn fan boo jullee tisbaar daal di fayaat tisbaar takkusaan timis gée suba boo jullee takkusaan daal di fayaat tisbaar takkusaan timis gée suba boo jullee timis def ko boo jullee gee def nii daal mooy fay bi gën boo ko manee teewut boo ko mënul nag mën ngaa xool noo ko manee ni ki li waral nii gën mooy ndax dañ ko war a tegale maanaam bul jekki-jekki rek julli daal di fay juróomi suba ndax suba yooyu tegaloowuñ bokkuñ sax bis julli booy fay dañuy bëgg nga tegale boo ko mënut it bu la neexee boo jullee suba fay benn suba boo jullee tisbaar fay benn tisbaar boo jëlee takkusaan noonu ba tey baax na sa kem kàttan bu la neexee nga toog ab diggante boo xam defoo dara nga daal di jóg rek daal di xool la nga man daal di fay tisbaar takkusaan timis gee suba bu fekkee mën ngaa dolli nga dolli wallahu taala a'lam bu dee laaju mbokk mi ci tegu muy leerlu nee na tahiyatul masjidi bu fekkee ne nit daa dugg ci jàkka daa di julli ñaari rakka nuyoo ko borom jàkka ji dañ koy tudde nuyoo jàkka waaye jàkka ji moom kenn du ko nuyu borom jàkka ji mooy suñu borom subhanahu wa taala donte waxin wi nag mu nuyu jàkka lañ koy tuddee waaye loolu mooy maanaa mi waaye mu daal di amaat beneen soxla daal di génnaat ba mu ñëwee bu duggaatee ndax day defaat tahiyatul masjidi boo demee ci borom xalil nee na bu fekkee ne nit ki day dugg ak a génn ci jàkka tahiyatul masjidi ba mu njëkk a def booba doy na ko teewul am na ay borom xam-xam yoo xam ne nee ñu nit ki daal bu génnee duggaat bu ñëwee na defaat tahiyatul masjid ñu ne lu tax ñu ne ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam nam waxe isa daxala waxin woowu ku ci dugg rek ku ci saa yu ngeen duggee lay nural waaw saa yu ngeen duggee ci jàkka rek na ngeen nuyu jàkka ja na ngeen def ñaari rakka def ko addee suñ borom subhanahu wa taala moom mi borom jàkka ja nuyoo ko jàkka ja ñu ne kon nag waa ji dugg na loolu mooy l'essentiel bi bu dee ci yoonu Malik nag bu demee ci xalil xëy na ñoom lañ jublu rek mooy comme dugg nga da nga amoon yitte wala da ngay duggee ngay dugg ci jàkka ja génn yoon wa nga njëkk a def rek daro lay ala kulli xaal mbokk mi bu ko manee na ko defaat rek moo gën ndax du ko dolli lu dul tuyaaba wallahu a'lam bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi di leerlu mu ne dafa am fu mu dem waaye foofu ab tukkikat la fa musaafir ndax dana dagan ci moom muy nodd waaw incha allah bu fekkee ñooña jox nañ ko ca ndigal ndax nag dañuy bañ nga tukki li ñaan gan du yeewi bay fekk am noddukat am na fa nga jekk-jekk di nodd waaye bu fekkee rek ñoom ñoo la jox ndigal incha allah nga nodd kii tukkee ka fa toog moom ñoo yem ca nodd képp ku mën a nodd rek ta xam waxtu ba baax na wallahu a'lam bu dee laaj bi ci mujj mbokk mi laaj lu mel ne nee na fa waylun lil musallin nee na aaya jooju daf koo xaw a jaaxal ak tamit lan mooy wala yaxuddu ala taamil miskin xanaa ñu far jàng saaru yëpp ndax nga mën koo comprendre xam naa nag li mat a wattandiku mooy cuqati alquran loolu boo ko defee mën ngaa am loola jaaxal ndax cuqati alquran boo ko defee mooy wax ji daa manqué loolu dee su ko def alquran dañuy bëgg nga xam fi wax ji tàmbali ak fa wax ja yem su ko defee nga boole lépp da nga dégg maanaa mi waaye boo jekkee-jekk cuqati ko fa waylun lil musallin daane musiba ñeel na ñiy julli xam nga loolu du wax ju mat ndax ñiy julli moom tuyaaba moo leen ni ñeel qad aflaha al mu'minun alladina hum fi salatihim xaashi'un gis nga ko kon jëmmi julli gi amul solo la am solo mooy nan nga jullee façon bi nga jullee sëgg ak siggi gi moom loolu waxuñu ko waaye nag nan nga jullee loolu da caa am solo kon cuqati wax boo ko cuqatee du mat masalan da ngaa ñëw fekk benn waay boo xam ne da ngaa ñëw tombe rek mu naan man bëgguma sama yaay ci misaal yow nga dégg lool rek daal dem diw nee na bëggul yaayam fekk da nga koo fekk mu naan man bëgguma sama yaay di am lu ko metti masalan bëgguma sama yaay di am lu ko metti ci man yow nag di am lu ko metti ci man xaaroo ko fa bëgguma sama yaay nga dem diw de aka bon moom de dégg naa mu naan bëggul yaayam fekk yow da ngaa dagg wax ja kon mbokk mi laaj ni laajin wi noonu la mel
kon ñu tàmbalee ko ca bopp saaro ndax saar wi lépp moo ànd suratul maun. awalan waxoon nañ laaj yi nga xam day jëm ci fiiri alquran nu jéggal nu ko du tee rek mbokk yi léeg-léeg ñu di ci dugal yenn. suratul maun sababu nusul bi boo demee ci ibnu abbas radiallahu anhu tanwirul miqbas day wax ne mi ngi wàcc ki ñuy wax Aas ibnu Waa'il ku doy waar la di tooñ yonante bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaawal di ko ne da koy xas xam naa ñi caricature yonante bi sallallahu alayhi wasallam di ko dessiné xam naa jikko jooju ñu ngi ko jëlee ca moom bokk na ci ñi doon ñaawal yonante bi sallallahu alayhi wasallam. alquran nag di wax ak moom ne yonante bi arawayta alladi yukadibu biddiin waaye xanaa Muhammad gisoo waa ji nga xam ne nee naa yaay dekki amut nee na dekki amut xisaab amut maanaam nit ñi bu ñu xasee ba dee jeex na amut dekki amut xisaab amut duñ fay kenn dara moom weddi na loolu moom Aas ibnu Waa'il. fa dalika alladi yaduu al yatim mooy waa ji nga xam ne day xañ miskiin yi maanaam moom du dimbale ñu ñàkk ñi yor na alal de waaye xel xalaatul mu dimbale ñu ñàkk ñi lim am nee na yàlla joxu ko waaye moo ko amal boppam. wala yaxuddu ala taamil miskin du soññi kenn ci ngay saraxe wala ngay dimbale mooy ñaax mooy ngay soññ nit ñi na leen dépassé leen sax di leen dimbale di leen def nangam moom loolu du ko def daa téye li mu am ba noppi nag di soññ nit ñi ñuy téye cheytaanu yaidukumul faqra loolu ci seytaan la bokk moom tëbewut du dimbale kenn tayit du sant kenn mu dimbale mooy wala yaxuddu ala taamil miskin du sant kenn ne leen di leen leel miskin yi. fa waylun lil musallin alladina hum an solatihim saahuun suñ borom ne tuskare ñeel na ñii julli di fo ci seenum julli ok wax jaa ngi noonu waaye boo daggee wax ci day gàtt ñii julli di fo ak a sàggane ci seenum julli ñooñu de musiba ñeel ndax dañoo julliwut ndax julli dëgg-dëgg mooy di teewlu góorgóoru sa kem kàttan waaye julli di fo fexe ba ñëw rek jël sa sijaada lam daal di sëggee du mat dara du mat njàng ba dara doo ci kii boo nappee sànni dem ca télé ba te boo demee ci télé ba mën a seetaan ñaari match ñett wala mën a seetaan làmb joo xam ne 3 heures de temps wala mën a jeu wala mën a nekk ci téléphone whatsapp bi def ci 3 heures de temps te booy julli bëgg koo def nag daanaka benn minute ñaari minute loolu ay caaxaan la loolu musiba ñeel na ñii julli di sàggane seen julli man wax ji loolu la boo ko déggee noonu moom wax ji du la jaaxal waaye yemul foofu de fa waylun lil musallina alladina hum an solatihim saahuun mu dekk ne alladina hum yuraauuna wa yamnauna almaun ñi nga xam ne seen julli ga ngistal dong lañ ca jublu buñ gisee nit ñi julli buñ gisul nit ñi duñ julli buñ gisee nit ñi julli gu rafet lool buñ ko gisul nag daal di koy farax-faraxee teewul nag borom xam-xam ne nee ñu nit ki xëy na bu dee julli ci mbooloo ci lay ëpp ak teewlu ak yu mel noonu mën naa tax julli ga gën a mat waaye teewul nag buy julli dana julli gu baax xëy naan fële la gën a teewloo waaye nag bu fekkee kenn néewu fi nga ñëw rek farax boo gisee nit ñi nag daal di teewlu bu baax a baax loolu baaxul kon kii la ñuy wax ne jullikat yooyu la alxuraan wax ne ñoom day seen julli googee musiba moo leen cay ñeel ndax lan dañoo jàkkaaroog suñ borom di fo jàkkaaroog suñ borom di ngistal kuy julli yaa ngi jàkkaaroog sa borom subhanahu wa taala wa yamnauna al maun ba noppi nag ñuy tere ndimbal al maun am na ñu ne mooy bagage yi nekk ci kër yi ñuy abalante kuddu geeg pusaak wëñ ak nangam da ngay gis ñoo xam ne dañuy soxor ba yooyu duñ ko mën a abale mooy njóobeen yi loolu la olof di tuddee aay boo dégg ñu diw de ak a aay mooy koo xam kenn du laal dara loo laal mu la tegal sama satala gi sama nanga bi jël bagage yëpp fat jigéen ñi njóobeen yi ñooy def lu mel noonu ñoom sama doomi bàjjen yooyu ñooy def loolu jël satala yi fat ngay wut ana satala yi ñu ne man de gisuma ko fekk yëpp mi ngi koy denc loolu mooy aay baaxut abal ma pusa mu ne awuma ko abal ma nangam loola baaxut alladina hum yuraauuna wa yamnauna al maun am na ñu ne Ibnu Abbas nee na am na ñoo xam ne al maun foofu ñu ngi koy firee asaka dañuy lànk duñ nangoo joxe asaka wallahu taala a'lamu bis-sawaab wa ilayhi al-marji'u wal ma'aab hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in mbokk yi lii moo fi jotoon a dajaloo ci ay laaj lépp lu ci jub ci ndimbalal sunu borom képp kese rek la ñu sante ko yàlla lépp lu ci dëng nag ci gàtt xam-xam ak matadik doomu aadama la yàlla na ko yàlla jéggal borom xam-xam jéem koo jubbanti allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad